wax ak Diomaye benn nit la enrayé Sénégal Cheikh Bara Ndiaye la garabu buy toog ay premier ministre benn nit boobu la arrangé te mënu ko jëriñ dara Cheikh Bara Ndiaye bu Serigne Touba woote woon Ousmane Sonko woote sax mu bàyyi Serigne Touba dem ci Ousmane Sonko. jërë ngeen jëf sama gars yi ñëwaat naa ci beneen waxtaan comme ni ma koy defee ak yéen jamono bu nekk tey Karim Gueye laa indi ci ay wax yoo xam ne wax yu ñaaw la yoo xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci Cheikh Bara Ndiaye waaye tamit dinaa ñëw tuuti ci Binta Diallo ci waxam ji nga xam ne wax na ko dëppale ko lool ak waxu Maïmouna Ndour Faye ci diggante Macky Sall ak ki nga xam ne moom moo di président Diomaye donc ma bàyyi leen ngeen déglu li nga xam ne loolu la Karim Gueye wax. wax ak Diomaye benn nit la enrayé Sénégal Cheikh Bara Ndiaye la garabu buy toog ay premier ministre benn nit boobu la arrangé te mënu ko jëriñ dara Cheikh Bara Ndiaye bu Serigne Touba woote woon Ousmane Sonko woote sax mu bàyyi Serigne Touba dem ci Ousmane Sonko il a tourné le dos moom xoolal dégg nga Ousmane xoolal Cheikh Bara Ndiaye war na yàlla war yoronte bi war Serigne Touba man maa la ko wax te ñëpp xam nañ yi muy wax yëpp ay feni kese la àllu àdduna képp moo ko ñor bu ñu demee ba Ousmane Sonko moom di yaakaar ci Cheikh Bara Ndiaye war na xam ne perte na 10 perte lestek loolu man maa la ko wax te ñun moom Cheikh Bara Ndiaye moom xam na li may wax man maa ko ma ne ko Cheikh Bara Ndiaye yoo xam nga ne yow dëgguwoo naa fekk nga yow xam nga loolu yow te man su ma la ko waxee yow xam nga lu tax ma wax la ko dëgguwoo xam man mosuma taxaw di wax Cheikh Bara Ndiaye mosuma bëgg wax ci Cheikh Bara Ndiaye saa bu ñu ma laajee rek ma fënatoo ko mais dama dégg ma wax ay propos yoo xam ni ma xam ni ki mi ngi commencé fooyee gëm-gëmu Sénégalais yi respect Sénégalais yi institution Sénégal yi ma ne nag kii jot na wax ak moom jot na Cheikh Bara Ndiaye bu taxawee naan ay jamono bu nekk daa benn amir Ousmane Sonko xamal jël yonante bi di wax ay référence Ousmane Sonko di tudd ay yonante bi mais ñii kan ay arrêté seen affaire yi seen réewande yi ñuy def nii. d'accord alors. xaaral ma daaneel foofu ci Cheikh Bara Ndiaye ba pare ñu soog a dugg ci leen nga baal ma rek. mais nga jàppale ma rek ces mots là sont trop forts. comme yan tey jii man ak yow xam nga ñoo bokk plateau bi am na yenn mots yoo xamante ne nga jàppale ma ci rek muy xaw a mu bañ a diis trop pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan. man moo la duma si jaaraat. ok man dama ne naafeq la moo fort. non pas ay naafeq. ban naafeq xam nga ñëpp. xanaa ci alxuraan fen yi nga wax allez-y. waaw kuy fen moom bu ñu la waxul da ngay fen li ñu lay wax da ngay peccal forox waaw kon Cheikh Bara Ndiaye day peccal forox kon boobu baax na c'est-à-dire man dama bëgg ñu jubóo ci ay points yu leer ni ñoom ni mu trahiré diine bi trahir Serigne Touba trahir yonante ba noppi topp Ousmane Sonko boo ko imposé nit ñi ci ay wax yoo xam dara du ci dëgg lépp c'est des mensonges man mosuma attaqué Cheikh Bara Ndiaye saa bu ñu ma waxee ci moom rek ma fenatal ko mais comme Ousmane Sonko dafa miser ci moom nañ ko wan ne ko fi mu miser baaxul. bu dee ba moom te yow da ngay confirmer ni sa Ousmane Sonko moom li muy wax nii yëpp Ousmane Sonko lu Cheikh Bara Ndiaye wax si booba ngoon Ousmane Sonko mais Cheikh Bara Ndiaye li muy wax quand même ci surtout ci le président de la République il fait des révélations yu doy waar. ci le président de la République. bu fekkee Ousmane Sonko moom moo nekk ci ginnaaw kon cela veut dire que la séparation est actée quand même. ma ne lenn xam naa ko xam man la séparation actée ou pas lenn li ma wér ba wóor mooy lépp lu Cheikh Bara Ndiaye di wax ci Ousmane Sonko la ko jëlee Ousmane Sonko fu mu toll nii ci Cheikh Bara Ndiaye la misé. bu demee ba Ousmane Sonko bi nga xam da doon xeeb Cheikh Bara Ndiaye bi ñuy soog a toog ci pouvoir bi Cheikh Bara Ndiaye mënut a jot Ousmane Sonko ba fu ne dem fa di jooy naan mënu ma koo jot ak mënu ma koo ba faale ko Ousmane Sonko wàcc ba fekk si Cheikh Bara Ndiaye di ci toppaat di daw di yaakaar Cheikh Bara Ndiaye ma ne Ousmane Sonko war na xam li ko yàlla di wax la ban message la war a jàng ci loolu xam nga diggante Diomaye ak Sonko jàngat bi ci yàlla kiimaan bi ci yàlla def Sénégal dañ ko war a jàng te comprendre ñu ko ba tey mais yow comprendre yow nga topp benn affaire moom laa wax sànq yow nga topp benn affaire 2019 nga ko commencé ut di ko ut 2019 ba 2000 élection yi. 2024 2024. waaw. nga dem ba ñu jël pouvoir jox leen ko nekkoo président à 2 doigts de nekk président mu romb la nii ñu def le premier ministre ba tey sa xol seddul nga bëggoon nekk président xam nga kon ni nga ko waxee d'après yi gars yi di wax nga di ko nëbb ba tey taxaw fi attaqué institution yi saaga président bi wax dëkk bi amul kilifa dëkk bi amul autorité wax lu nekk nga wax ko lu nekk nga def ko. fu mu làmb mu dëgër dem na ba mujj gi di jéem a tànte sax pour dajale mouton yi pour def ko révolution bu amoon noonu nekk révolutionnaire Diomaye woon ko ak armée bi naka la ngeen def benn défilé bu ndaw mu. mooy bi ñu defee 8 novembre. bi après Diomaye ak. waaw moo tax mu journée des forces armées ci la xëyaat dem assemblée nationale sotti glace jënd conteneur glace xalab ko. assemblée ñëpp di nit yow tamit xam ni lii du dox parce que léegi maintenant l'armée est avertie la police est avertie la gendarmerie est avertie les institutions sont averties lépp dañ ko respecté kenn dootul nax kenn fii nii mu xam ko. mais est-ce que tamit jàppoo ni. bàyyi ma yeggali. allez-y. mu xam ni lii du dox. mu ñëw di léegi fi ne nii bii moo si des léegi il faut def koo wax parce que koo waxal ma ne la non Diomaye traître la foofu lañ ko wékk de léegi da ngeen laaj trahison bi Diomaye trahir lan la. parce que li ñu digee woon. lan lañ digee woon. li ñu digee woon. lan lañ digee woon defewu ko c'est-à-dire ñu bëggoon li nga xamante moom moo di justice bi nga xamante ni comme li ñuy wax tout le temps. yow toogoo dégg Ousmane Sonko taxaw carrément ne justice yow dégg Ousmane Sonko mu défendre Diomaye ci loolu mosoo ko dégg yow. ci assemblée ba. waaw déggoo loolu yow kon kañ la loolu nekk trahison yow loolu ñun ñu koy kaas faale wu leen
ba pare Ousmane Sonko taxaw xëy rek ne loolu mooy trahison ñoom ñoo la ko wax waa Pastef lan expliqué ma benn xoolal amul kenn ci ñoom entre nous ko déjà rek wax na ko ci 1er novembre 1er janvier bi passé mu ne alors ñoo ko déggandoo ki nga xam ne moom moo di Karim Gueye li nga xam ne wax na ko ci ay kaddu yu réewande kaddu yu arrogance yoo xam ne moom wax na ko jëmale ko ci Cheikh Bara Ndiaye waaye sax yëg ba ci ki nga xam ne moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko ci ay wax yoo xam ne des mensonges man dama gis ki nga xam ne moom moo di Karim Gueye que ne moom mii li muy def mooy un clin d'œil au président de la République parce que jàpp na ne la rupture est déjà actée moom jàpp na loolu jàpp na ne comme li Mimi Touré waxoon que ne na ngeen fexe dem dans des plateaux wala sax na ngeen fexe ut ay compte TikTok ngir défendre le président de la République donc ki nga xam ne moom moo di Karim Gueye comme moom mooy objectif am mooy être un cheval pour ñi nga xam ne ñoom ñoo di politiciens yi nga xam ne dañu bëgg ko leen xeexal au niveau des médias wala au niveau des débats d'opinion ngir mën a ridiculiser wala ngir mën a détruire une personne loola nag dafay fekk ñu lay perviser li nga xam ne moom moo di xaalis d'ailleurs moom gis na ne comme patriotes yi ñoom la daan àndal di xeex patriotes yu bare bare nag ñenn ñi di wax naan dañ ko daan jox xaalis ñenn ñi di wax naan daf leen daan laaj li nga xam ne moom moo di xaalis d'ailleurs bu ñu demee ba egg fi nga xam ne moom moo di ci présidence toog na diggante bu néew kenn waxul dara yënguwul moom mu yàkkamti poste de nomination yaa ngi mel ni tout léegment la gisu ci turam mu daal di yàkkamti nag daal di génn def cavalier seul waaye fan la daw dali ji moom mooy ci waa APR di wër di jéggulu dem na ki nga xam ne moom moo di rakku Macky Sall te mooy Amadou Sall dem na jéggulu ji ko Aliou Sall dem na jéggulu ji ko ne ko suñu milliards yi nga xam ne doon nañ la ko toppee 400 000 yi yooyu noonu yëpp Ousmane Sonko moo ma ko gëmloo woon moo ne ma woon da nga ñoo yoreel xaalis Ousmane Sonko ci koo xam ne yow ba ngay xeex Karim Gueye bi ñu koy xam ci xeex Ousmane Sonko mi ngi impôt et domaine di liggéeyam kenn xamu ko woon parce que il était dans l'ombre nekk di liggéey di xeex ay injustice dans le huis clos su ma nee huis clos nag mooy ci au niveau des locaux impôt et domaine foofu la doon xeexal li nga xam ne moom moo di ay combat wam Karim Gueye mi ngi woon dans l'enceinte politique ku ne xam na ne Y'en a marre moom Karim Gueye mi bokkoon na ci mais dafa bokk ci ñi teeloon a retiré wu parce que moom dafa bëgg nekk être seul jamono bu nekk parce que li muy jot bëggul di ko séddoo ak gars yi loolu moom man dama jàpp ne loolu moo tax Karim Gueye du ànd ak benn groupe sinon moom mooy nekk ci li nga xam ne moom mooy instance de décision yi d'ailleurs bu ñuy décider moom mooy décider buy xaalis di ñëw ci loxoom lay jaar wala yu mel noonu rappel à l'ordre bërki démb lañ ko jiiñ li nga xam ne moom moo di détournement xaalis boo xam ne jot na ko te leerut loolu noonu yëpp muy loo xam ne lu am la gis nañ ko tamit mu ànd ak Pape Malick Ndour moom daal léegi ñi nga xam ne ñoom la jàpp ne ñooy borom xaalis yi ci ñoom lay daw tafu ji parce que tellement ñooñu dinañ soxla ku leen di xeexal tellement ñooñu dinañ soxla ku leen di waxal tellement ñooñu dinañ soxla koo xam ne dina nekk à leur merci jamono bu nekk te Karim Gueye c'est un candidat mais dafa xamul ne moom ma amatul crédibilité moom parce que jaar-jaaram leerut aussi tamit li nga xam ne ñi ngi ko koy jiiñ ci wàllum xaalis ci wàllum leneen ak leneen bari na moom Abdou Karim Gueye mi donc bu loolu noonu amee loolu noonu yëpp terewul tey mi ngi wéy di song ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko d'ailleurs ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex ci opposition bi d'ailleurs sax man gëw ma ne opposition bi ko am conviction wala ku gëm li nga xam ne loolu ngay wax yaa ngi fi wala ko am crédibilité wu pour opposer wu yaa ngi fi mais da cee rawati moom Karim Gueye ñenn ñi nga xam ne xaw nañ cee am crédibilité tuuti seen xeex boo leen dégloo seen ay discours li ñuy wax mooy Sonko ak Diomaye ñoom ñëpp ñoo yam ñoom li ñu bëgg moom mooy jëlee leen fi 2029 ñoom ñu ñëw toog ñii nga xam ne ñoom ñoo xaw a am crédibilité loolu la ñu wax mais ñi nga xam ne dañuy jël di dóor Diomaye ci kaw Sonko wala di jël Sonko di dóor ci kaw keneen ak keneen ñooñu noonu seen crédibilité kenn waxatu ko parce que dafa am lu tax ñuy wax barki démb gis nañ ki nga xam ne moom moo di Serigne Modou Bousso Dieng nee na dafay défendre ki nga xam ne moom mooy président Diomaye xaaru ci dara président Diomaye xaritam la dem na dem jotul dara mu jékki-jékki taxaw fii daal di waxaat ne nag man xeex bi may xeexal Diomaye dama am fu ma ciy yem donc Karim Gueye dafa ñëw daal di dugg nag pour jël place am comme mi ngi dóor ci kaw Ousmane Sonko léegi comme dafa leen daan boole di wax régime bi alors du mën a jot ci li nga xam ne moom mooy li Diomaye di joxe bu fekkee Diomaye mi ngi commencé joxe léegi kon lan lay def moom mooy fexe nag dindi Diomaye tege ne
dindi Sonko tege ne di dóor ci kaw Sonko au profit de président Diomaye ngir président Diomaye man di ko nag wax dëgg yàlla xam ne kii élément am la léegi man ko jël teg ci wetam di ko perviser parce que ku ne xam na gars yi ni ñuy xeexee moom liñ lay jox ci suuf lañ la koy joxe mais mission bi nga siq ak moom nga def ko d'ailleurs ci biir waxam dégg nañ ko mu wax ne Cheikh Bara Ndiaye Ousmane Sonko moom moo koy xeexloo li Cheikh Bara Ndiaye di wax lépp Ousmane Sonko moom moo koy defloo parce que Cheikh Bara Ndiaye bi Ousmane Sonko di soog a toog maanaam régime bi ñuy soog a installé wu toll na ay jamono yoo xam ne mënul dégg Ousmane Sonko wër na di jooy fenn fu ne mu wax ko ne mënul gis Ousmane Sonko man loolu dèjà yëguma ko te it yaakaar naa ne dina ñàkk lool bu ñu ko laajoon lu koy layal dina ko ñàkk parce que bu ñu fàttee ni Cheikh Bara Ndiaye bokkul woon Pastef mais bu duggee ci liste Pastef bi c'est Ousmane Sonko qui l'a mis dedans Ousmane Sonko moom moo ko dugal ci liste bi alors que am na ñeneen ñoo xam ne mënoon nañ dugg ci liste bi te pourtant yow Abdou Karim Gueye yaa ngi wax ne Cheikh Bara Ndiaye mënul woon jot Ousmane Sonko mënu ko woon a dégg Ousmane Sonko faalewu ko woon amul woon ci moom reconnaissance nit nag boo amul ci moom reconnaissance yaakaaruma ne di nga ko jël di ko dugal ci liste député boo xam ne ñi ko soxla woon c'est des centaines et des centaines de personnes yoo xam ne voire sax milliers de personnes yoo xam ne ñi ngi def seen ay candidats à la candidature déposer seen ay candidature ngir ñu tabbu leen ci liste boobu mu tànn dugal la ci liste nationale positionné la foo xam ne forcément da ngay doon député kooku bu fekkee ne loolu du reconnaissance man xamatuma lan moo nekk reconnaissance alors mi ngi wax ne lépp loo xam ne Ousmane Sonko Cheikh Bara Ndiaye moo koy wax Ousmane Sonko moom moo ko waxloo loolu nag dafa xaw a un peu contradictoire te li contradictoire ci wax ji sax dafa bari parce que bu ma ko bëggee bennal da ngay demaat jëlaat beneen kàddu boo xam ne wax na ko ci biir wax ji moom mooy Ousmane Sonko mbirum justice daf ci défendre Diomaye Ousmane Sonko mbirum justice daf ci défendre Diomaye parce que dafa dem assemblée nationale wax ne justice bi Diomaye mënu ci dara nangam naa moom décidé wu ci ba pare wëlbatikuwaat tourné waat ci biir wax ji mu wax ne lii gars yi nekk di wax naan Diomaye na àtte nit ñi loolu Ousmane Sonko leen koy wax loo Ousmane Sonko naka la mën a défendre Diomaye pare taxawaat fee ci beneen côté bi ne Diomaye li xew yow la kon donc loolu muy ay kàddu yoo xam ne dafa contradictoire dégg naa ko ci biir wax ji mu ne dafa bëggoon a préparer waat beneen forme de révolution waaye Diomaye dafa def li nga xam ne moom moo di démonstration de force won ko ne ko boo ñëwee am na lu fi xew loolu nag man dama ci yàgg a wax nee naa ñii dafa am lu ñu bëggoon a façon de message bu ñu bëggoon a lancer que ne régime bi mën na tomber wala Ousmane Sonko dafay dox ngir coup d'état am fi wala dafay dox ngir déstabiliser réew mi loolu noonu Bougar Diouf wax na ci ba sonn Madiambal Diagne wax na fi ba sonn génn na fii d'ailleurs wax ne jox na ay documents ki nga xam ne moom moo di général Birame Diop ay documents yoo xam ne président de la république ci boppam sax amu ko woon loolu nag doonoon sax lu ma xawoon a jaaxal parce que président de la république nekk le personne le plus informé am lu ko rëcc ba Madiambal Diagne moom moo ko koy jox ci ay documents pour moom mu mën koo xam quoi loolu moom muy tan it loolu nag ku ne xamoon ne ay kàcc la woon loolu ku ne xamoon na ne ay kàcc la woon mais ay manigance loo xam ne yu ñu doon def la moom Karim Gueye mi génn na ci plateau dal di wax ne armée bi bu ñu jëlee réew mi bu ñu demee ci Serigne Mountakha ak kilifa diine bu ñu ne leen organiser leen élection dañuy organiser élection moom Karim Gueye mi wax na ko Barthélémy Dias taxaw ne fii ne ndax élection yi dina egg 2029 ndax présidence bii dina egg 2029 loolu wax na ko ci plateau Pam Ngagne Ndiaye donc ñoom ñu ci bari ci ñoom tenir nañ discours yooyu ngir lan bëgg koo taqal li nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko que ne dafa bëgg a déstabiliser li nga xam ne moom moo di réew mi loolu nag amuñu ci dara luñ ko mën a layale lu dul que des paroles ay wax rek lañ ci mën a wax d'ailleurs bi Diomaye génnee ak armée bi muy journée boobu nga xam ne armée bi dañ ko doon màggal Diomaye dem ca bokk na ci Adama Gaye muy journaliste ki njëkk a taxaw daal di wax ne Diomaye dafa def démonstration de force won Ousmane Sonko que ne ki yaa ngi ak jeunes yi waaye maa ngi ak armée bi yëg naa li nga bëgg a def loolu noonu muy ay wax yoo xam ne ñoom ay mbir la yu ñuy man dama gëm ne dafa am fu ñuy daje di waxtaan te loolu sax amoon na benn vidéo bu génnoon boo xam ne bu sa këccëg bu ma ko génne woon kër Badara Gadiaga bi mu génnee ñu gis ci ay Aba Mbaye ay ñoom Tahirou Sarr ñu gis ci tamit ki nga xam ne moom moo di Bachir Fafana nekk journaliste gis ci Abou Diallo gis fa ki nga xam ne moom moo di Boya APR boobu Amidou Anne ñooñu ñëpp ñu nekkoon fa toog ci benn salle nga xam ne buusa bi muy ñëw daf leen a bett xam naa ne tëyu ko parce que boo xoolee seen kanam yi da ngay gis que ni ñii affaire bi daf leen déranger caméra bi saway taal génne seen kanam yi te muy ay personnes yoo xam ne bokkuñu idéologie ñii nee nañ ay socialiste lañ
ku ci mel ni ñoom Aba Mbaye ay socialiste lañ ñoom seen politique la politique socialisme loolu la ñu gëm. kee ñëw Badara Gadiaga jaar fee ne moom chroniqueur la ki nga xam ne moom moo di Tahirou Sarr moom ne nationaliste la lan moo leen réunir lan moo leen boole mooy système bi la ñu bokk ñoom ñëpp doomu système bi lañ donc dañuy toog di réunion dañuy toog di waxtaan bu ñu waxtaanee pare li ñu waxtaanee moom la ñuy ñëw indi ko ci pénc mi jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di Abou Diallo ku nekk ku ko xam-xam ko Karim Gueye jamono bii donte waxante nañ lu ne yàkkante nañ ketame ñoom ñaar ci jamono régime mu Macky Sall bi Karim Gueye nekkee ci côté wu askan bi booba Abou Diallo gis ko ak gis buti tamit ñoo yemoon lu ne wax na ko mais instant yi moom ay waay lañ bu ñu réunion ba pare ñu toog jox ñoom Karim Gueye nag ñoom ñooy relais yi ñoom ñooy dem ci plateau yi ñoom ñooy véhiculer li nga xam ne moom moo di message yi li gars yi bëgg a doxal ñoom ñoo koy def ñoom ñooy véhiculer yooyu la message moo tax le temps de Macky Sall da nga daan gis ne li Macky Sall bëgg boo toogee seetaan nitam yi ci plateau yi rek da ngay xam ne lii la bëgg a def maanaam 2 mois wala 3 mois avant mu koy def da ngay xam ne lii la bëgg a def parce que gaayam yëpp ci loolu la ñuy communiquer jëm d'ailleurs ci forme boobu ci la ñu nekk ba léegi li ngay gis ñoom Karim Gueye ñii di ko tenir ci plateau yi ay Abou Diallo di ko tenir ci plateau yi xamal ne ci seen jotaay yooyu ñuy daje yooye discours foofu moom lañ fay wax loola yooye programmation yooyu la ñuy programmer bu boobaa nag da ngay mën a xam bu fekkee ku xellu nga yow da ngay mën a dal di jóg nag jublu ci ñoom mais xamuñu que ne li Ousmane Sonko waxoon ay jamono que ne maa leen dàq politique fuuf politique Ousmane Sonko du ci seen morom donc ñoom jamono bu nekk affaire de mbir yi daf leen di échappé lu ci mel ni mbiru gerte gi jamono yi daf leen échappé ba après Ousmane Sonko bi mu fa demee ci la ñuy soog a profité ci mbiru gerte gi ndax yëg ne ndekete sénégalais yi am nañu problème ci gerte gi Ousmane Sonko dem na fa alors que ñoom ñoo fa waroon a njëkk Ousmane Sonko donc muy ñoo xam ne daal li ma waxoon léegi amuñu crédibilité ay ñoom Karim Gueye ñii ñu ñuy yónni la ñuy doon waaye tamit ñuy chercher client lañ parce que ñoom dañoo yor seen produit muy seen làmmiñ léegi client bi nga xam ne moom la ñuy draguer instant yi mooy président Diomaye na fexe ba séparé wu Ousmane Sonko ñun dinañ ko dóoral ci kaw Ousmane Sonko na perviser rek ñoom na mën a génne xaalis rek su ko defee relais yi nga xam ne ñoom ñooy relais médiatique yi ñiy dem ci plateau yi ñoom moom dinañ gérer li nga xam ne moom moo di coût yi su ko defee moom mu gérer leneen ak leneen donc foofu la ñuy yem ak yéen ci li nga xam ne moom moo di waxtaan bi daanaka li ñu prévoir woon ci ay minutes sax ëppal nañ ko donc kon sinon dinañ ñëw ci lu gën a yaatu dañuy yem foofu di joxe dig daje bu beneen yoon incha allah jërëjëf.